بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم القلوب yonent bi dafa daan fiire dëkku kaw ak dëkku teeru daf leen daan fiire ndax nee na ka dëkke teeru jikkoom dafa gaaw a yàqu ba tax na daal du ko wóolu ci ki dëkke kaw ndax ki dëkke kaw jikkoom du gaaw a yàqu bu di leen fiire ñoom ñaar waaye nag bi fat su amee ci barkeem yépp gën mbandikoo mel na ni ku am kër ca teeru ba am kër ca kaw ga boo yóbboo dundal leen ñoom ñaar ñi waaw mooy lii ngeen def tey ndax bi may ñëw maa ngi koy wax ma ni ku ni kaw am na xamuloo lu xew oto yii daqe jëm si ci pénc mii ku ko gis xam ni ña ca teeru ba ñi ci kaw gee leen sanc benn werante nekku ci ñi ca teeru ba di tiitaru ñi ci kaw gee leen sanc baytul wilaayati miftaaxul zalaam wa miftaaxul kunuuzi wa xatmul quluubi